Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. D'accord. Dama bëgg ñu waxtaan. Awa Thiam man maay baayam. Bul ma nëbb dara. Man kilifa laa. Ma bëgg rek nga dimbali ma wax ma ndax ay rab dañ ko jàpp waaw wala déet. Awa a commencé à prendre des choses négatives. Waaw. Des choses négatives. Awa dafa am ay xarit yu bees mu amit benn mère bu muy fréquenter di ko jox ay sangat di ko jéem a dëddale ak yéen. Mais loolu mënul nekk. Mënul nekk. Mère bu Awa di fréquenter te man xawma ko kooku kan la war a nekk. te nag da ngay dën moo ko am na leneen lu ko gën a garaaw. Ci lan. jigéen bu mystérieuse bi dajeeg Awa. Awa ban sama doom. suñu doom. masal ni Awa Thiam benn la ci Mor Thiam mooy jànk ndaw mooy ñame ci kër gi. waaw ban femme bu mystérieuse la Awa war a dajal waaye. ba tax na mu naan jëkkër sama. ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw naa. ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw naa. jëkkër sama ñeeñoo ñëw naa. dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam. kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm. lu waay na mu ñëw ci biir kër gi. laaj ko fee da koy am. li dafa am cas fi la ñeeñoo ma wéy. kër gu ne rumbax ca kintaatu ma rey. fi mooy jaamen këru bañ a dox daje. oh ñeeñoo ñëw naa. Fatma nee na du wax sama jëkkër. ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam. te Mor Thiam moomeelu ñëpp la. ba tax na mu naan jëkkër sama. jëkkër sama. jëkkër sama. jëkkër sama. sama ñeeñoo ñëw naa. jëkkër sama. jëkkër sama. jëkkër sama. sama ñeeñoo ñëw naa. sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max. lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der. dëgg-dëgg C-Max kenn du moom. crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set.
génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. awa man la xam ak yaayam ak sama yaay nan lay ban mère lay fréquenté keneen wax ma. gis nga yow bul ma fontoo ndëppal bi ngay bax te wax say mbokk dëgg xam nga bu baax li may wax. damay bëgg waxtaan ak yow rek ci sutura. bon benn question rek laa bëgg mu laajaat la. léegi awa bu fekkee ñaanuma ko yàlla dof daf ko fekk ci lii ndax dinañ ko mën a faj. ñetti dof yi ñoo am dofu rabbi ak dofu rabbi yi waaw ma ne ba xam dégg nga ma dégg nga ma dégg naa la magama yàlla dofu rab bi mu jóge ci rab yi dofu rab bi jóge ci lu ñuy jëfandikoo yu bon la dofu rab bi ca yàlla la jóge dofu rab bi mooy maanaam awa fréquentation yi muy am te xaritam yi di ko def te mu ne ci yoon wi te ñu war cee jug dofu rab bii nag mooy nattu bi ko yàlla teg nattu moom bu la ko yàlla tegee ñu jël lépp teg ko ci loxo yàlla waaye ñun buñ ko seetaan nañ ko faj. yow Fatma Thiam la nga bëgg loo bëgg man ma ñëw ci Awa Thiam mi yori rab ah xanaa man yoru may waajur wala yoru ma lu may bañ xam naa ju koy rab mën naa ni bër xëñit ci moom rab bi rocceeku ni furux dugg ci man boobaa koy génne man mi néew gàllaaj mi du ma ko def na ko ñaan ak te yàlla tax da ko rek. bu ma tojal bu leen ma tojal yooyu ngay jooy bu leen ma tojal xam naa ji koy rab rab yi am na rab yoo xam dañoo bëri caprice mën na jékki-jékki ni ko membre du kuré lan laa koy jox boobaa ban membre laa koy jox ban membre laay dagg ci man jox ko da wala si sixième sens billaahi bu dul woon sama yaram bi daw mi daw ak diggante ndey ak doom waajur ak doom ni mu foore du Awa Thiam du jug mukk anamu moo gaay mafia bi moom maf bi ñoo fa nekk jugal dem nan dem lii waajur bu ne boo amee doom ba war naa xam ni ndeyam mën naa teyle boppam ndax moom nga ni lii war naa tax waajur wu ne war a téyaat doom waaye doom bu ne war naa bàyyi xel ndeyam ndey bi nga xam ni heure bu prof amee mu teyle boppam ndax doomam doxal laale ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yëlla yeete ñooy doj te yaay nen bee bul di jaw jàmm gën ay waaye man awa man ni ma ko yare possible pour mu fréquenter ku bon ku koy yàq wala ku koy dugal ci yenn yi dama ko yar awa lan lañu matalewul ba Awa Thiam rëccuñu ba mën a fréquenter ñu bon li jaaxal na ma awa
dangay yar mbedd mi di yar rab yi ne ci mbedd mi di ko yar. dégg naa la waaye Awa dafa xamul ku dul man dafa miinul ku dul man dama yar ko lool te fi ma ko teg rek lay tegu kon yar gi ma yor Awa Thiam na lan moo ma échappé ba Awa dugg ci loolu di fréquenter ay nit yu ko bëgg a dugal ci lu bon. gis nga lu ñuy ndëppal nii buñ ci jugul du baax. lenn nag dinaa la ko wax gis nga li nekk ci yaram bii li nekk ci yaramu Awa bii buñ ci jugul dina am lu ci rax lii man maa la ko wax maa ngi dem nag. boo bëggee njaboot gu barkeel déggalal sa jëkkër cee toppatoo ko daf koy neex. ndaw si di fréquenter sama doom kan la c'est qui yaay kan mooy fréquenter sama doom. li waykat yi wax ne góor ñi dofuñu ndayu góor ñi dofuñu jigéenu góor ñi dofuñu fii ku fi yaru nu takk la ku fi yaree di ku ñu bërëng balaak sa ndey nga diw la jëlam loolu xale bu jigéen bu ne war na bàyyi xel way woowu waykat yi way bul doon mukk sa lëjalu waa kër te lëjal wi li koy indi mooy style et mode yi nga topp. Caam na ngeen def naka yaram wi sët ak maam ndijaay ak ngel baatam man la kan Papa Doucouré li ñaata la benn kay ça va dara joxot sa yaay nag fan ma caam wax na ma expliqué na ma lépp yow boo ma bëggul koy bëgg ak yow démb la tey soog a ñëw nga bëgg ma man kasi nga bëgg tey ma bëggal la ci live kaañ sinap dañ sinap bu la sinap live ay axra naxaw jàppal ay Doucouré duma ko laal moom déedéet tey yaay choisir déedéet live-al yee duma ko laal Awa Thiam live-al duma ko laal déedéet duma ko laal boo sinap laay sinap yow laay bëggal live-al ma sinap Doucouré duma ko laal oh tey laa lay wan ni mënoo sélectionné ndëpp julli ci yónneen tàggu maam Kumba wër sama maam te mu wër Papa Doucouré yow foo tànnee son bi xool ni ngay def nii dangay mel ni lii lee bu tëj bi bu tëj bi baax maam dañ ma déranger danga lekk caabi ji taalal son bi toogal ay taalal ndëpp bi taalal ndëpp bi yow sama xarit la te ma tegal gis bu retro taalal ndëpp bi Awa Thiam jobale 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 joxuma waay gaawal gën a gaaw léegi ak sëtam xama tegal la yaa ngi may daagu bu julli ci yónneen barki sama doomi nee nañ wala
What ma ginnaaw. Sama doom yi nee nañ ma door. Yan doom. Ma door. Ku la loolu. Sama doom yi nee nañ ma door. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. Papa Doucouré neen dama gàtt dañoo war a live ndax ma ñëw. dëgg wax nga woon loolu du woon dem bi leneen la doon dem awa ci woon beneen moom nag man dugg ci néeg bi mu jékki-jékki nekkaat ci la ma ne woon woy ya Doucouré mën nga yuuxu de Doucouré doy na dangaa mën a yuuxu ba tutal nga ma sa yow la nga yuuxu ni boo xamoon li ma deej ma Papa Doucouré dafa maa bëgg sama xol. neen dama gàtt dama war a ñëw. dañoo war a nekk fi di live comme ça. awa jaam ku la wax loolu. yow waxuma ca corde bi. man yow lay. du dëgg. du dëgg. dafa jël yuuxu. jël yuuxu waay yow. Papa Doucouré ñëw na entraîné dama gàtt. ay waay. Doucouré baal ay yuuxu. Doucouré baal ay yuuxu. moom dafa baax de. man sax maam damaa gàttul nag. gàttoo kay. Papa Doucouré. yaa day jàpp xamoo la xew Modou teew leen li xamoo leen li xew gis nga xool ko gis nga. lan la def gisuma dara. boo concentré doo ko gis nga. gis nga. gis nga xoolal gis nga. gis nga. boo ma bàyyi xel doo ko gis. muy raf. wooy. gis nga. gis nga. kii di dee. yaa day jàpp boo gaaw doo ko gis. wooy. lan la def. wuya. dara yaa day jàpp. Doucouré ba nga ay yuux trop. Doucouré mi dañu mën a yuux ba mooy sama problème man. baax na wuya. Doucouré. jàmm amu fi de. ay waay lan moo xew. ay ndax oui. jàmm amu fi de. lan moo xew yow. am na lu xew de. awa jaam yëngootina.
ay waay ta yaa tax ko jàmm jeex na si kër gi jàmm jeex na si kër gi yaa tax am fi awa jaam yëngu na ay waay lu dal awa waay yaa tax awa jaam laa doon bëgg rek lan moo dal awa bëggoon lu ko neex yaa tax ko Mais il fait des affaires comme des animaux. Quoi? Comment élevage fait waouh, mais c'est n'importe quoi. Hein? Qui te fout qu'on dara? Hein? Mais man mooy ni tëbloo ma ba ma ñàkk. lan laa wa dama gàttuma man dama njool. Bien sûr. Bon, je vais ranger ces bagages dans les lots. bagage bi muy bàyyi rek mu ne ma tiit sax. Non, je vais le faire. Dinaa ko garder, hein? moo di nga ko xool bu baax. Bien sûr. defal naa ko moom defal naa. D'accord, tiens. du ko de moo bëri fontu. ah bu loxo yi muy yuuxu rek di yuuxu rek. Ah, mais c'est pas que tu vas faire. Non. D'accord, ma fille, d'accord. waaw Modou ko xoolal ma ko baax dégg nga. waaw ci kanam. D'accord. xoolal ma ko. Ok. tonton Modou. Ouais, ça va? dangaa sañ Oui, d'accord. D'accord. ni ma gis na xaaral parce que papa Doucouré moom lu muy def. Non, il est fou. Oh, ma fille, arrête. Ça, c'est... Tu fais d'affaires, mais c'est pas sûr. Hein? papa Doucouré dama ko wan loo woon. Eh, arrête ce que tu fais, c'est pas bon. ma ne xaaral ma bégal ko dugg ci YouTube bi plain ma play dernier ndëpp waay lii laa yëg awa jàmm ab ma sama bum bi di ma ko sax ay waay lii laa di yëg ma ko door di ma ko wulli ndëpp ay waay sama xotti yàqu na yow li ngay wéyalee awa ndëpp ay la xëy na laa lii laa gis bu doon da ngaa xam ay rabam sax nga wéyal ko waaye xamoo ay rabam nga koy wéyal awa xam ne boo ko wéyalee ndëpp rek day ban wéy ndëpp nga ko wéyal xaw ma soo bi sax dama player mu dem waay lii laa fi yëg ay waay lii rey na ma ba ma dee yow waroon wéyal awa wéy ndëpp ñàkk xam dëgg suwo awa tane ñu koy wéyal wéy ndëpp awa waroo ko wéyal wéy ndëpp lii moo ma dal ko dimbali ma lii dal na ma de yaa tax ko dimbali lan laa lay dimbalee léemu ma rey nga ma ba ma dee yaa tax ko léemu ma yaa tax lan laa lay léemu sama yaram bi ma oui sama yaram bi lu ma ciy yëg man rek maa ko xam lii laa yëg jógal nga dem yaa tax ko léemu ma sama liggéey yëpp yaa yaa tax ko léemu ma yaa tax aywa jógal nga dem dinaa la léemu yaa tax ko léemu ma demal dinaa la léemu aywa ma ne nga jug dem dinaa la léemu jógal nga dem bëgguma laa gis nga bàyyi ma su ma nelawee ba yeew dinaa xam lu may def jógal nga dem allahu akbar aywaay lii laa gis aywaay oui kaay fecc faw ma. gaawal. il faut danser. bougez bien. jigéen day sàmm ay cëram naam yaa ngi toll ci sa ndaw dox ko waaye dox ko ci anam bu gën a rafet ku ne jaar na ci ndaw bu njëkk dañ doon wax ne la timis rek dafa am borom dañ naan la buñ xasee noddu timis sa tànk gàttal ko waratoo génn ndax nit ñi nag lu ñu dul bàyyi xel mooy yàlla dafa bind nit bind jinne bind malaayika kon nag mën ngaa taseeg ñoom ci seen yoon ci waxtu wa nga war ta jóg faagaagal am ca mën ngaa sol loo xam ne ñoom mën nañoo soppaliku ngelaw dugg ci yow faagaagal am ci loolu yëpp ay loraange la kon nag
nañ bàyyi xel lu pratique yooyu te bañ a doya dal li fi maam yi bàyyi ndax yow li nga gëm mën nga caane keneen necc la mu gëm waaw ba ci diine sax dañ ne lakum diinukum waliya diin ku nekk na gëm diine bi nga nekk te bañ a doya dal beneen diine waxuma laak nag aada ak cosaan Ndooy loo gis nelaw naa ba yeew dama tukki ji woon de li ma gis lépp a ngi fi dama tukki ji woon waaye ñëw naa maa ngi fi li ma gis lépp a ngi fi dem naa ci ay dëkk de dem naa Casamance dem naa Guinée Bissau dem naa Mali dem naa Côte d'Ivoire waaye lépp luñ ma won mu ngi fii ci kër gi. ci bi nga toogee fii léegi waaw. awa lépp lu muy laaj mu ngi fi. ndox baa ngi nii ndox lañ ma laaj ndoxal ngi nii garab yaa ngi nii wër ma fu ma jëm lépp a ngi fi fii laay ndëppalee awa. fii. ndëpp national ba mënut a koo xaar. mënut a koo xaar. fii laa koy ndëppalee. waaw. ca ndeer laay woo mu indil ma xam sampal ma ko fii ma ndëppalee fii awa. ah waa d'accord Ndoye bu indi fi xam bi samp ko fii man ma toppatoo ay xamb damay bañ mu topp ma sama setaat laay bañ. yaa nday danga maa fàtte. déedéet. yaa nday maag yow dañoo yàgg. dëgg la. xam nga ma bu baax. laay dëgg la. awa su ma ko ndëppalee fii damay jël xam bi dem ak moom duma ko fi bàyyi lu ma la ko wax lu ma la wax ay gëm ma. waaw. kon dama jël. day tane. waaw tane loolu laa bëgg. lépp lu muy laaj mu ngi fii lépp a ngi fi. am na luy xeeñ. luy xeeñ fii neexuma de. am na lu xew ci kër gi de. lu xew. am na lu xew de may ma ñëw am na lu xew de. Danser, chanter, danser, chanter. Il faut danser, il faut chanter. Il faut danser, chanter. Il faut danser, chanter. Il faut danser, chanter. Oui, il a mangé la clé. Danser, chanter. Manger la clé. Danser, chanter. nee lekk la caabi ji nii. bàyyi ko. awa camben la ci moom jam mooy jànk ndaw mooy ñammi ñamme ci kër gi. Merci, ciao ciao. Awa. Ah, tonton Modou, merci, kontaan naa trop. Non, tu veux aller en France? Mais ça, c'est des miracles. Mais il y a des djinns. Mais la maison est enterrée par des djinns. Je n'ai plus de force. Il m'a fait danser ce matin jusqu'à ce soir. Je n'ai plus de force. Sif? Non, il m'a fait danser. waaw muy siif ci géwal da nga doon siif. Ouais. ñan nga. Bien sûr. siif nga. Bien sûr. ñaata heure nga siif. Le matin jusqu'à le soir. Presque 24 heures. Ouais, ouais. da nga doon siif loo. Ouais, ouais. ay waay mu dee nga de. ah lii anta costume ba. Bon, mon costume est là-bas. Dans le couloir, et la cravate et le saveur. awa loo def Modou. tonton Modou. waaw fii la nekkoon ñuy snap. non damaa kontaan tey moom dafa snap ak man moom def ko. oh. Tata ça va. awa nga defal mu dara. maam lu ma koy def dañ doon snap xanaa gisoo tey da daa fecc ko nii tey moom maam tey damaa kontaan maam. waaye yaa ngi tane. maam lan mooy tane nga.
dama laa nuru ku feebar yaa ngi may gis nu ma jongo maa nii nga naan ma naxtane nga dama laa nuru ku feebar arrêté yow tamit moom feebaroo na maam yow tamit na tey moom dangaa xañ way yaay maam bu yàq waxtaan ni dama laa nam moom dara jotu la man sax maam man damaa war a def ay ongle sama cils yi ma changé ko gisoo loolu waaw dëgg la donc nga war a def kay maam sa sët bi dafa jog ma de yow defoo muut dara defoo ko dara moom dafa kontaan si na bi moo neexoon danga doon si nag jàng ma def genre fête on a dansé on a chanté on a dansé on a chanté yaa ngi Modou tout le monde moom tey dama kontaan sama sa léegi comme que lii peut-être dañ laa miinagul moo tax du dëgg nan dem waxtaan ak ñoom kay non, c'est bon. Je ne peux pas aller. Ah, je ne peux pas aller. Non, jamais. Il faut aller me chercher mon costume et mon cravate. Kan? Oui, Kan? il est dans le... kan damay ibit kii bëggul naw de yow nga jógee ci fi jënd yi nekk ma fay dellu man xanaa man bëgguma lu baax nan dem ma gunge la nga jël ko Modou jaaral néegi la sa ko non, ok. dalaa xolal rab noonu lay def dañ laa miinagul comme que miinagul la première attaque la bu ñu demee bu ma taxawee mën nañ maa rus nan dem Non, merci. Modou Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja. Ba tax na